waaw kay xoola léegi xoola dégg ngeen laaj bi dani waxal ni kenn ci moom fasiru ni andiwu ko loolu doob laaj xam nga la may wax ji ndax loolu sax na ci sunna wala déet loolu la ñuy waxtaane waaye du ndax fi ne kenn mën na ko wax de loolu problème ni yi mi ba neex mën nga bind téere léegi mën ko ci wax de kum neex nga bind téere wax waaye est-ce que wax jooju wér na problème bi tey jii bu neexoon tey jii mën ngaa dem ca sa mbokki waxa bis yi par exemple mën nañ fa dañuy wax fa ci seen tafsir ngeen mën tafsiru bu boobaa fekkee man damaa weddi woon ni kenn waxu ko kon man boobaa maanaam kon dara am problème xam nga luy wax ji ndax sax na ci sunna bala déet loolu la ñuy waxtaane waaye waxtaane ndax kenn wax na ko de ndax kenn mën na ko wax te du wér di fii am na sax ñu bind fii am nañu bind sax di xaar ndax nangu nga moom mu dellu ci ay kutubu tafasir waaw kay loolu amul problème mën naa koo kay mën naa dellu ko neex bépp mu fasir boo xam ne xam na ko boo xam ne saxal na yàlla ab loxo mën na ko indi fii loolu amul benn problème léegi bañ kay mooy jëm ilsa nama yaane kenn waxu ko man ko mën kenn waxu ko de nit mën na koo wax waaye du sax loolu amu ci problème yow kay dama ne la saxalal ma ci alxuraan ak sunna lu tekki ne yàlla yow Ben Bachir da ngay daw xam nga lu tax Lamine ma ne da ngay daw déglul rek déglul rek kii moo la logique damay saxal indi mu ne ma kii nekkul ci yoonu sunna kii dafay daw ndax ñemewul dëgg waaye léegi wuy ba gaay léegi man xam nga la laa bëgg kii su parewul nga indil ma koo xam ne pare na ndax débat bi yéen a ko sàpp su parewul nga indil ma koo xam ne pare na moo ma taa billahi da nga bëgg daw yàlla xam ne da nga bëgg daw non yow da nga parewul ñëpp ay kilifa dégg leen ma tuuti sëñ Ben xaar sëñ Ben xaar yow ba yow man saa waay xaaral déglu ma li ma gën a metti sa mbokk yi fu ma romb naan dama daw yaa ngi tàmbalee ñu nga bëgg a daw sëñ Ben tàmbalee ñu nga bëgg a daw xaaral ma contrôle bi ma tuuti léegi non xaaral Lamine danga may sëñ Lamine may ma wax kii dafa bëgg a daw dañoo tàmbalee ñu bëgg a daw si loolu noonu ci laa bëgg ñëw maanaam moom nee na nangu na nga dellu non déggoo li mu wax de déggoo li mu wax de dafa nang moo dafa ne ndax sunna ci sunna damay toxal waxu mu fassiru ne xoolal mu ne ma kii nekkul ci yoonu sunna kii dafa firee nu mu ko neexee yow xanaa xamoo kii côté bi mu ko waxee xañ benn du ma wax ni xaaral ma wax la si Lamine da nga diglu tuuti ma wax la si Lamine xaaral tuuti ma wax la diglu ma wax la si Lamine léegi diglu ma wax la léegi pour li may wax leer léegi bàyyil mu woon ko contraire léegi Mouhamed Taha ndax nangu nga yow man ndax yow wax nga ni ma yàlla amul loxo kenn ki mu fashion waxu ko ndax nangu nga loolu wuy ma ne am na ñoo xam ne déglul rek waaw loolu du wax ji waaw kay moo tax man la loolu defal nank ma wax la yow xam nga yow da ngay daw instant yi nii billaay da ngay daw yow instant yi da ngay daw diglu ma la si Lamine xaaral xawalu mo bëgg na diglu ma la xola wax ma taxam mu dañu ko wala xaar na met kii suñu tax xaar ma dama ne moom daa wax ne yow da ngay wax ne amul kenn ci ma fasiru ni ko wax ni yàlla maanaam amul loxo léegi man ne ko wax ji di loolu xam nga wax ji mooy lan na wax ji sax na kenn mën na ko wax te du sax moo tax ma jox ko contraire ne ko yow ndax nangu nga wax ni amul kenn ku wax ne yàlla amul loxo moom mi xam na ni ma tuuti rek bu kenn rek te yàlla tax yeggaleel benn dégg ma wax la xoola sëñ Lamine kii da nga koy wax dëgg moom mi nangu ko jël kenn jël kenn yaa may dégg sama mbokk yi ñu ngi leen di muté ci suuf xam nga loolu du am maanute ñoom ñu leen di muté ci suuf saaga waxuñu wax ju ñaaw ñu leen di muté ci suuf dama bëgg ñi nga xam ne muté nañ leen ñu démuté waat leen ñoom ñëpp man naa leen muté léegi sëñ Ben wuy leen ma loolu du maanute léegi ma yéen ñaar ñëpp laa wax déglu leen ma xaaral ma wax la da nga bëgg man nga jox ko benn laaj yàlla xam na ko taxawal sëñ Ben taxawal yéen ñaar ñi ñëpp ay kilifa ngeen te 133 personnes di leen suivre ngeen bëgg tardé wu ci yoo xam ne déedéet léegi sëñ Ben su ma ko déggee bu baax a baax nee na nangu na nga dellu si téere billahi nangu yow gis nga kii defal naa si Lamine ma wax la defal naa yow da nga déggul wax jamuy wax kii daa bëgg a daw débat bi moo tax ma ñëw rek mu bañ ma dellu ci borom téere tafsir yi dafa bëgg a daw débat bi xam nga loolu du am maanu yow su ma ñëwee saxal kenn mu ne ma kii nekkul woon ci yoonu sunna après da nga bëgg ma wax ngir wax kese man su may débat damay débat ci loo xam ne dana am jëmuwaay
ñëw ma ngir werante comme li ma la waxoon rek soo parewul dem leen woo koo xam ne pare na yéen sàkku débat bi ngeen woo koo xam ne pare na ngir débat bi ñëw du ma nekk fii nag di bennal ak yow boo waxee da ngay déglu ma wax la sëñ Lamine déglu ngay woo koo xam ne pare na mais yow parewul yaa ngi nii tàmbaleegu ñu ngi bëgg a daw tàmbaleegu ñu ngi bëgg a daw wala ti nga déglu ma wax la xam nga salaam ñu yi day mu njëriñ da ngay déglu man léegi xaar tuuti léegi faw nga déglu ma wax nga mu leer léegi dama bañ moom mu lay dog maa ngi lay jox 2 minutes nga leeral après ma jox ko 2 minutes incha allah. waaw kay léegi xoolal dégg ngeen li mu wax moo taxaa nee na ndax man may naa ko mu dellu ci borom ko xam tafsir yi moo ma taxaa may naa la nga dellu ci bépp moom fasir bu la neex ku man doon donte sax ku dund jamono ji de boo neex mën nga dellu ci Salih Fasan sax boo neex jamono ji boo neex mën ngaa jël ku dund jamono ji la wax ku neex mën ngaa dellu loolu amu ci problème xam nga lan la bëggul maam fi nga wax ko nga ne man maa wax ni kenn waxu ko tey jii ndax yow léegi sëñ Lamine léegi jox na ko benn laaj ndax moom nangu naa wax ne amul kenn ci mu fassiru ni ku wax ne yàlla amul loxo ndax nangu naa wax loolu moom nangu ko wax de maanaam man su ma nee la kenn waxu ko man loolu ma ci xam ndax kenn mën na ko wax de ndax te du moo gis di xam nga luy wax ji mën ngaa dellu ci kon yow kooku nga jàpp ne moo ko wax boo neexee mën ngaa dellu ci moom waaye nga ne ma yow yaa di waxoon ni kii waxu ko te kii wax na ko loolu laay bañ man waxuma leen ni kenn waxu ko de ndax loo fa gis contraire ba am na ko ko wax même li ngay saxal ni li ngay saxal ne côté ba beneen côté fii am nañu ko saxal léegi nag yow ma laaj la benn laaj ndax nangu ngaa wax ni amul kenn ku saxal ne yàlla amul loxo fii nii maam doo ko nangu mukk xam nga ni wax ji du foofu xam nga wax ji fan la ndax loolu ahlu sunna nangu nañ ko wala déet loolu may débat bi bul taw débat bi mooy xam nga li wax ji alquran ak sunna la bëgg nga wax ma ci ko wax ne yàlla am na loxo aljaari xanaa laa wax boo fi nekkaat nag naan ma yaa wax li man dugguma foofu indi li ku la neex moo fasir boo jàpp ni wax na ko mën nga ko indi boobaa ñu xool ba xam ndax kooku waxam dëpp na alquran sunna coori yi fi la ko sel baax na boo neex mën ngaa wax aywa léegi man am ma jot na fii di daggan si yow de aywa léegi sa micro léegi Mouhamed Taha am nga 2 minutes tontu ci loolu ndax nee na ndax kutubu maanaam amul téere yi dëppoowunu si firee ko loxo ndax ñii dañu firee leen ñi firee ko lee te lii mu wax noonu sax neex naa te yëgg daal léegi nag moom nangu na nga dellu ci ay kutubu tafasir moom it mu dellu nga indi say dalil mu indi ay dalilam léegi maa ngi lay jox 2 minutes bu li daanee incha allah ñu mën a togg daal débat bi direct sëñ Lamine ala kulli xaal kii du moom moo may wax naan daf may moom dafa saxal ne yàlla amul loxo man ma ñëw ne ko damay saxal ne yàlla am na loxo laataa ñoo tàmbalee moom daf ma dànkaafu ne ma bul de dafa mel ni mu waxee maanaam man du ma dellu ci borom téere tafsir yi yaa ngi dégg léegi nag moom taxawaay bi mu taxawee mooy maanaam par exemple mën naa indi kenn ci mu fassiroon ay waxam wala ma toxal ñenn ci seeni wax mu ne ma kii nekkul ci yoonu sunna xanaa déggoo côté bi muy waxee maanaam damay indi kenn ay waxam mu ne ma kii nekkul ci yoonu sunna ay waxam la daf ko bind ci moom moo ko firee noonu nekkul ci yoonu sunna man nag ñëw ma fi ngir wax rek dama bëgg ñu dëppoo ci lenn maanaam su ma indee ay wax ci ñenn ci mu fassiroon ñoo xam ne xam nañu seen maanute xam nañu ne ñii ci sunna lañ nekk bu mu nekk di wër-wërloo na nangu xam ne ab waxtaan la boo xam ne dañ ko tënk ci xam-xam man lépp loo xam ne danaa ko wax danaa ko jëlee ci alquranul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil la ay dalil yoo xam ne ay dalil yu leer naññ la kenn du waxu Cheikh al Islam ibnu Taymiyya mu ne ma nekkul ci sunna ku ma indi waxam mu ne ma nekkul ci sunna kii côté boobu lay waxee dama bëgg nag nga taxaw nga dëggal sa position moo gën ngay daw naka laay ñëwee nga ñëw di kii tënkoon nañ li ñuy tënk ba pare su dee pare nga ñu tàmbale débat bi su dee nag pare woo ngeen woo koo xam ne pare na pour mën débat ak man ndax man nekkuma fi ñëwuma fi ngir werante wala ñëwuma fi ngir bennal benn Bachir dama fi ñëw pour ñu waxtaanee xam-xam ñëw ma fi tamit ngir teesante ñëw ma fi tamit ala kulli xaal ngir defante da ngay dëggal sa bopp wala nga ne pare woo pour jël débat bi keneen ñëw noonu la soo parewul keneen ñëw temps bi jeex na léegi yow Mouhamed Taha maa ngi lay jox 5 minutes nga saxal li ngay saxal insha allah aywa tafaddal
non sëñ Lamine kii ba léegi dama bëgg mu wax position mu saxal wala dafay mu dàq wala mu wax position kii ba léegi waxagul lu leer balaa maa dugg ci débat dana wax lu leer ma ne salaamaaleykum dana wax lu leer allahu akbar ma ne waa léegi sëñ bi waa gaay ngir yàlla alhamdulilah ma ne gaay Mouhamed Taha may naa la bépp mu fassir boo bëgg indi ko Mouhamed Taha ñaata yoon laa la ko wax Mouhamed Taha andil war na la ko ñeent tontu na de Mouhamed Taha andil mu fassir bu la neex Mouhamed Taha koo jàpp ni sama yàlla ab mën na ko indi wax na ko leer na benn naam xanaa déggoo man amoo benn Bachir non sëñ Lamine defal naa kii amul lu may may côté bi may waxee mooy maanaam bëgguma fi indi kenn ci mu fassiru ne après mu naan ma waxam la moom moo ko firee noonu moom moo ko firee nu mu ko neex bokkul ci sunna kii bokkul ci sunna côté boobu laay waxee côté moo tax nag xam ne wallahi yow yaa ngi bëgg a bett xamul tax moo tax digg ma wax la fi mu ne nii yow xam nga sax ni waa léegi moo tax yow léegi loolu man mosu yow léegi yow koy indi la yow gars yi fi nekk ay borom xel lañ te borom xam-xam lañ ñu ngi diglu koy yow boo indee loo xam ne man mii wedd naa ko te mu sax gars yi da nga xam yow koy indi rek gën a am kii sëñ benn sa micro wa naam léegi dëppoo nañu ci loolu léegi Taha jox na la 5 minutes ngir nga saxal ñu mën a dugg si débat bi dëgg léegi nag laataa ñu siy dugg yéen ñaar ñëpp ngir yàlla sàmmonte leen ak yii may teg képp koo xam ni sa temps ñëwagul ngir yàlla bul taal sa micro sa temps nag bu jotee mën nga see laaj li ngay laaj mën nga see leeral li ngay leeral seen premier tour bu jàllee bu 5 minutes yi doyul mën nañ ko yokk 5 minutes ba 7 minutes incha allah léegi Mouhamed Taha mën nga ñëw. Mouhamed Taha yaa ngi may dégg. aywa Cheikh Lamine maa ngi lay dégg. kon d'accord na suñ demee ba ci biir nag nga bëgg ci génnaat naan ma kii saxul ci sunna ak yooyu moom boobaa damay génn ci débat bi nànk.